parce que xam nga bu fekkee état dafa ñëw di def loo xam ne du métier du waru garam dafa am ñoo xam ne mooy seen waru gar lebale crédit collecter épargne mooy banque yi mooy institution de microfinance waaye yow boo ñëwee fekk ñooñu la ñuy def yow ñëw nga di ko def malheureusement na nga koy defee du baax boo ko seetloo programme yu bëree bëri yu fi nekkaloon état di financer fu mu mujjee zéro résultat presque France parce que du am njeexital impact. li ma ci jaaxal de ba léegi institution yi maa ngi ñëw foofu laa jëm si bu gaawantu maa ngi ñëw waaw maa ngi ñëw nga xam ni kon ñoom nañ koy defee baaxul liñ ci gën a remarqué sax mooy lépp ci ñoom dañ ko doon jox ay politiciens ak ay militants di leen ko financer moo tax bu fay jotee kenn du fay alors pour le cas particulier DER du DER kese il y a d'autres institutions aussi financières de l'État structures qui font des financements directs amuñu ci droit ah non amuñu ci benn droit parce que pour nga def ko da nga war a am agrément et je crois que la DER en est consciente le gouvernement actuel en est très conscient et fi ñu war a àgg léegi mooy que état moom nay lijjanti financement di jàllale ci institution yi ñu koy jàllale ci population bi les vrais relais naturels c'est les institutions financières en particulier la microfinance qui traite avec les populations yi amul accès banque ñi am accès banque moom mën nañ continuer di liggéey ak banque mais la majorité c'est 4 millions 500 yi jëm bientôt à 5 millions de Sénégalais état dafa war a yaxanal lijjanti alal di ko fa dugal kay conditions yu oyof bu ko defee ñu mën koo jox population bi. mais le fait que état quand même di jox DER ak ñoom it seen léegi lan la leen di yàqal yéen. mais gisoo li mu wax ñu xaalis boobu boo ñëwee ñun institution microfinance dugg ci benn zone financé fa ba pare DER ñëw mbaa keneen dolliwaat financement yaa ngi surendetté donc waa ji bu ko neexee moom dootul fay sax parce que bu fayul moom conséquence bi sanction bi moo doon doo ko financé waat mais bu gisee ne keneen a nga koy mën a financé waat ci amul benn risque bu ko neexee sax du fay dootul fayati. day daaneel seen institution day daaneel suñu institution yi mooy concurrence déloyale bi may wax comprendre naa voilà loolu mooy problème bi donc je crois que autorité actuelle yi dans le cadre de la rupture à plusieurs occasions wax nañ ni loolu moom il faut ñu seet ñu ko arrêter définitivement état warul financer état day créer condition pour que financement mën a am état dafa war a créer condition financement mën a am ca mënuñu jéggi les institutions de microfinance. d'accord léegi président lu duuf ci nag li moo xajul ci te ce serait un crime de lèse-majesté su ma abordé wul yenn questions yi ak président ndax tey j'ai un invité boo xam ne quand même c'est un potentiel extraordinaire. il faut que ma mun cee profiter au maximum. nee nañu institutions financières yi. souvent ce sont des lieux yoo xamante ne gars yi dañu fay def ay trafic maanaam surtout kii blanchiment d'argent loolu am na wala am. alors boo doon xool. parce que dama bëgg a dugal ci reddition des comptes. waaw dugal ci rapport bi ndax. waaw dinaa ngeen ci lu bari yéen banques yi. non au contraire. au contraire nous on travaille beaucoup avec CENTIF et li leer ba leer mooy institution de microfinance yi font beaucoup d'efforts pour ne pas être le passage de ces fonds qu'on dit sales entre guillemets et qu'on doit blanchir. Alors donc nous on est tenu par une réglementation de toute façon et assujetti à ces réglementations pour respecter wul les sanctions daf lay xaar mooy les déclarations de soupçon am na montant boo xam ne boo ko fa dugalee rek day bind doo ko yëg nag yow client bi mais bind nañ koy yónnee léegi CENTIF nag mooy wut ay pexeem topp xaalis boobu ba xam fu mu jógee set na lew na wala lew. ce montant il est privé wala il est gardé secret wala. il peut non publiquement. non ko wax publiquement wala foog ñu nëbb ko. non 5 millions minimum. waaw loolu laa déggoon de ba may gëj. maximum waaw maximum minimum bu àggee 5 millions rek. waaw maanaam maximum 5 millions 5 millions rek automatiquement. obligatoire da nga war a bind. CENTIF mais nag aussi am na ay conditionnalités yow boo nekkee avec un Cheikh Diaby qui a un commerce que tu vois qui travaille avec lui depuis 10 ans chaque semaine mu indil la 10 millions 15 millions mais celui-là bu ñëwee doo ko def déclaration de soupçon parce que xam nga fi xaalis bi jaar ak fi muy jógee mais quelqu'un comme ça qui vient de manière accidentelle
qui passant un passant et cetera quelqu'un qui vient ouvrir un compte bu indil la 20 millions d'un seul coup tu es obligé nga signaler ko donc institution de microfinance yi en aucun cas mënuñu nekk loolu d'autant plus que elle ne brasse pas de gros montants en termes de versement de retrait et cetera et de virement non d'ailleurs boo xoolee ñi ñu incriminer temps yi ci affaire blanchiment c'est tous des banques c'est pas des institutions de microfinance. waaw d'accord léegi président. Pour avancer un peu est-ce que rapport bi quand même c'est un rapport fidèle wala déet parce que bon am na ñu naan bon jotuñu li nga xam moo di original bi. li nekk ci original bi ak li wute na ba rapport bi génnee dégg nga ko également ñu fi nekkoon ci jamono yu njëkk yi muy waa APR. nee nañu ñoom mënuñu comprendre qu'en 2023 rapport génn mu wax lii 2025 beneen génnaat wax li nga xam ne wute na ak li fi génnoon 2023. mais je pense que Cour des comptes am na lu mu ci wax mais aussi bari na ay experts yu ci wax aussi alors Cour des comptes dafay liggéey sur la base des documents yi mu recevoir mais document bu ñu la waxuñu la ne jël nañ ci banque bële 1000 milliards mais noo koy xamee c'est comme le commissaire aux comptes bu ñëwee à la direction générale day laaj toute la documentation nga jël documentation yi jox ko mu liggéey ci mais toujours day def benn réserve danaan sur la base des documents que j'ai reçus ci base documents yi ma kii laa liggéey mu ñëw année N+1 mu ñëw am direction bu bees mu indil ko yeneeni document mu wax loo xam ne day wuute ak la ma waxoon daaw ñu ne commissaire au compte bi kon affaire am leerul déedéet ka fa nekkoon directeur bu njëkk ba moo leerul kon kooku am na droit wala am na possibilité joxe ay fausses informations. mais bu dee yaa yor information di ko joxe yaa xam la ngay joxe ak la ngay bañ a joxe. commissaire au compte amul possibilité vérifier avant mu faa jóge. commissaire au compte liñ ko jox rek lay vérifier pour revenir Cour des comptes liñ ko jox la mën a vérifier mais mënoo tëb rek ni ko mais yow est-ce que amoo compte Dubaï bu la ne aw ma compte Dubaï fekk am na compte Dubaï loo ci man. mais loolu garaaw na di li wax. mais c'est la réalité. tous les chiffres ont été falsifiés dañu ko yëpp lañu joxewuñu chiffre bu en baax. tout cas loolu du man maa ko wax c'est l'inspection générale des finances bul fàtte foofu la liggéey bi tàmbale moo ko njëkk a wax kii ñëw dëggal ko mu gën a aggravé wu sax avec la Cour des comptes mais loolu warul bett Sénégalais yi quand même. mais non c'est grave aussi. parce que oui mënuñu leen fal aussi. duñ joxe ay chiffres yu baax. di falsifier ay chiffres ñeneen ñëw aussi joxe de bons chiffres. voilà ba mu yegg ba benn pourcentage wala benn taux boo xam ne vraiment c'est extraordinaire. mais moo tax parce nga ni que même ci institution de notation yi mais le Sénégal a complètement dégringolé. mais malheureusement mais nag tàmbalee ci dëgg am fondation yu wóor booy tabax moo gën nga ñab-ñabal say fondation tabax affaire yi màbbaat. est-ce que seen communication yi dem baax na parce que dafa mel ni dàq na investisseurs yi gars yi daw nañu de. non dàqul investisseur. mais ma jox la ci benn ma jox la ci benn exemple. pendant la Covid. waaw ay institutions yu bëri dañu am ay déficit nous on faisait partie mais dañoo ñëw woo leen table tour de table ñu ni leen ñun dey lu ñu mësul dal nañu ren def nañu nangami millions de pertes centaines de millions léegi nag dañ bëgg ngeen xool naka leen ñu mën a dimbali mais sax xam nga am na ñoo xam ne baal nañ ñu sax ay bor am ñu baal ay charges financières ay intérêts yi ñu waroon a fay am ñoo xam ne dañ ñu rééchelé na maanaam dañ ko jël ko wala woon fay ci 5 ans ñu yokk ko ba 8 ans dëgg rek am solo parce que réew kenn du ko doxale ci ay caaxaan ak ay njuuj njaaj ay mbokk c'est vrai mais ñëpp da war nañ d'accord ne état lu mu bëgg a nëbb lu Cour des comptes moo koy empêcher c'est pas possible amuñu moyens yi amuñu capacité am les moyens politiques amuñu ko kon ñoom lañ leen doon jox ci lañ doon liggéey léegi nag boo ko analyser mais loolu nag doy na haute trahison doy na haute trahison. ngeen bëgg a jàpp Macky Sall. non man de xaw ma leen ko jàppam du ko jàpp mais il a fait beaucoup de choses yoo xam ne mérité nañu qualifier ko de haute trahison. Ah oui je le pense sérieusement